waaleykum salaam jërëjëf. kon dañuy jàll ci Serigne Hadi Touré rek bu ko defee moom it bokk jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk fële ca Espagne di ko liggéey liggéey bu am solo ci daayira Moukhaddamatoul Khidma ànd ko jëwriñ ji di Serigne Dame Lo Cheikh Moustapha ak Alaaji Abdou Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Serigne Assane Diop Khidma di coordonnateur général bi kon sëñ Hadi bismillah. lisaani nawir janaani safi amaani wasid ibrahim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di balaq di leen balaq di jiital ci nuyoo bi saahibul fadilati Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan sunu boroom yàggal ko fi lool ci sunu kanam te mu wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gi di ko ñaanal mboolem sunu kilifay diine di ci jiital sunu sëriñ bii ci kër gi muy seet imaam Serigne Afia Bousso ak mboolem njaboot gi topp ci gannaaw rawatina mboolem ñi ñuy tudd di tudd Cheikh Abdoul Ahad yi jërë ngeen jëf. ñu ngi nuyu mboolem daayira yi fi teew tàmbalee ko ci Espagne ba Europe daj Afrique Amérique Asia Amérique du Sud Nord yépp ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen soññ bu baax di soññ sunu bopp di leen wax ne di dàkk sam xel di féetal ngir bëgg a am sa yërmande ñun ñoo seetal sunu bopp ba ne nii lañ bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa te kenn digaluñu ko muy daayira yi muy fédération yi muy bu mën a doon ba ci daayira Moukhaddamatoul Khidma bi kenn ku nekk yaa waroon a doon ab membre bu laxasaayu ne ca tool ya di alarbaal sëñ bi wala nga koy xëyal loolu nag sunu boroom teggil nu ko tege nu ko ci nii kon nag lii ñuy liggéey ci diaspora bi wala di ko liggéey ci biir réew mi war nañ cee taxawaay boo xam ne bii ne maa ngi tuub nag ci waxin bi ñu defee rapport bi léegi lii diaspora nanu dellu jaaju gàcce wu na lool ñu naan 19% lañ def ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ci at mi te waa d'accord waa Sénégal ñu ëpp ñooñu gën a bari waaye nag géej moom ku ca sotti sa litre ndox fu la ni géej gu la neex boo demee nga tànk kon loolu dañ ko xeeb waaye nañ soññ suñu bopp bu baax léegi nii dégg nañ tawat yi mu mel ne dañoo wax ne bëgg nañ fi ñaari oto man nag toujours damay bëgg mbooloo mi buñ teewee ñu ñuy jox lu bees loo xam ne buñ ma demee man caa teg ay loxo añi jumaa ji romb na 365 jours yi buñ ko divisé juróom fukki ajjuma la ak ñaar yu tey benn wala xaaju benn def nañ ko ñaari at ñetti at ba ci ay at ci kanam buñ toogoon ba diwan sax joxewuñ añu jumaa sax du tee jumaa ji moom añ baa ngi fi waaye lii di yitte ji waxuma sax ñuy xaar buñ ko mënoon sax waa diaspora bi du ñu dégg bala ñoo dem gàmmu ga dañ naan leen jëndal nañ leen oto ca France wala ca Espagne ñuy ñëw ndax mag moom lu ko tax a jóg loo wax loo ko te comme ñoom lii mooy seen yitte ñun loolu nañ doon suñu yitte koor gi moom ak màggal géej yépp sëriñ bi defaral na ko boppam ba noppi waaye lii tax mu baax tey dox loolu ci lay ñuy soññ suñu bopp di leen ci soññ ah wolof nag day wax ne yan bu gudd yoon bu gudd kon yan bu diis baaxu ca waaye bu fekkee at mu jot rek ñu jox ñu benn wala ñaar ambulance jàll na fi daaw forage jàll fi ay corbillard jàll fi yeneen ak yeneen kon tey buñ soxlaa oto ndox rek laaju ñu forage wala oto vidange rek war nañ leen cee mën a indil ay oto yi oto ndax suñu borom doole nañu dimbale daaw dañ doon wax oto 10 ans ren mën nañoo dem ba am oto 15 ans te kon loolu mën naa gën a yombal yëf yi mën na koo gën a jàppandal kon nag rek waaye nan góorgóorlu boo xam ne bii ni duñ yegg mukk koor ga te oto yi moom taxawuñ fi di ñaar ba ñett ba ñeent insha allahu ak sax la koy doxal ndax waxoon naa fii ci jumaa ji ne añ bi moom buñ ko yemale ci 80 000
buñ ko yemale ci ay 100 000 ndax sëñ Fallou Diop xam na ci dara ndax bagage day yokku mbooloo mi day yokku kon nag buñ ko fixé fenn jamono dox te yow doxoo su boobaa sab añ mën naa cëkk waaw bi ci topp nag gannaaw bi ñu soññee suñu bopp di soññ waa àddina bi yépp man maa ngi nuyu waa Espagne yépp di jiital Serigne Mor També bi mii suñu président d'honneur di président bi Alaaji Abdou Ndiaye ak mboolem ñi ñu àndal sëñ Mamadou Am Lo coordinateur bi général bi booy boo ma ne man maa ko dessiné ndax dama ne na ngeen seet magum taali bi mu am pastéef moo xam ne bii ne la muy jëf daray ngistal daray àddina daray gis sa bopp nekkute ngeen jël ko jox ko liggéey bi ci bopp ren damaa woo koroog bi ñu dugalee suñu àddiya mu wax ma ne ko sëñ bi bu leen xool seen projet Obeydo bi bu leen xool projet ba ca Palma de Mallorca lépp day baax mboolem luñ doon def di ko indil sëñ Touba fii wala ñu koy indi ci jumaa ji day yokk te la ñu yenn ca Espagne insha allahu dara du ci wàññi léegi nag ku wal mburu tuddub dëkk damay ñaan mbooloo mi fi teew ñépp jiital ci sëriñ Afiya bu sa Cheikh Moudou Mountakha ñu ñaanal ñu ci Palma de Mallorca suñu projet bee ñu fa ubbi dañ faa bëgg kër sëriñ Touba goo xam ne gii ne fukki hectare la di 1000 mètres nu ñu koy waxee combien de 1000 mètres parce que fukki hectare mooy 100 000 mètres carrés 98 000 yu manqué tuuti la ñu war koo jënd ci 1,5 million te waxante nañu ak borom ba nga xam ne bii ni fii ak 17 janvier moom këyit yi ak kër ga moom day tegu ci suñu loxo kon nag diaspora bi yépp lañ ciy soññ ñu ñaanal ñu ci ak njabootu Serigne Touba gii nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ji ni jumaa ji yeggee coleet kër ga yeggee ko nii ndax bu yeggee waxuma Europe waaye àddina bi gisaguñ fi kër Serigne Touba guñ ne mat na loolu ci ay mètre ba noppi ànd ak pen te nekk ci place boo xam ne bii ni mètre ba fa gën a yomb ci àll laa wax waxuma kër de maanaam toolee rek mètre ba fa gën a yomb danañ ko jaay mètre carré 18 € ba 20 € par mètre muy àll ba maanaam bu doon tooli xel koom wala jëm lu mel noonu léegi nag foofu lañ leen di sas di leen fi woo ngeen ñaanal ñu ci bu baax ñu wér pelet yor lu wér nangu ko cee joxe projet bi yegg ci sunu kanam ñu jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu yàgg ci lool yàgg koo jëfal Sëñ Bamba noonu lañ koy ñaanale waa Obeydo gii ñoom it ñu ngi ci kër goo xam ne gii ne daanaka ña ngi ko finition ba am nañ ko Madrid am ko ci biir réew mi fu ne Palma de Mallorca am nañ fa yaari kër yu ñu jënd ba moomal ko sunu bopp waaye loola dafa mel ne dafa ñoo dolli aw mar léegi nag ñu ne fa sefeet bàyyi fa capital bi dem ba génn dëkk bi lu tal ne gannaaw Ndindi wala Jembre bëggal fa sëñ bi loo xam ne lii ne bay ak sàmm ak jumaak école ak lépp xaj na fa insha allah kon nag ubbi woon nañ sax benn kii naan xaw ma dañ ci recauda ci Copper Express lu waaye man dugal ci ay 28 € ma ne leen man de d'accord loolu baax na waaye man gëwuma màjjaal gëwuma tàllal la man waa dëkk bi laa gëm te nag dafay mat insha allah kon nag ñaan gi lañ soxla ñi ngi ñaanal it nag waa addina bi yépp yàlla sunu borom jàppale leen nañu wér peleg di liggéeyal sëriñ bi yor lu bari di joxe addiya te lépp lu ñu liggéeyal sëriñ bi mu nangul na ko lépp lu ñu joxe sëriñ bi nangul jumaa ji nag sunu matta la si xablaar waxoon matt mi li mu bari bari ci àll bi doonte du buum gi ko takk dara du ci yëg ci kër gi ba ñu ko man koo jariñoo diaspora bi li muy yaatu yaatu donte daayira Muxaddamatul Xidma bii ñu coordonné kenn mënu fee indi loo teg ci jumaa ji bañ ne lii la kon buñ taxawee fii di joxe bilan nan sant ñii bu baax ndax yaakaar naa ne 1991 ñun lañ tàmbali woon ci liggéeyu balay jumaa ji ca Palma de Mallorca booba sax daayira Muxaddamatul bi Xidma gi tàmbaliwul waaye dañ ko daan laaj rek bu àdd jeexee ñu jënd bagage sarse ko neer ñëw jébbal sëñ Maxtaar ak Baye Thierno ñoom ñu fi newoon ak mag ñooñu ñu nekk fa waaye bi daayira bi tàmbalee moom ñun gis nañ ne jàppale nañ ñu bu baax dimbale nañ ñu te ku ñëw fii tamit na nga ñaanal sëriñ bi
ak mbooloo mi ndax teraanga yi ak bis bii buñ doon wër Touba gépp mënuñoo am tey ku ñu gën a rafetu jataay wala nga ëpp ñu teraanga mbaa nga gën ñoo baaxle ay qualité yi nit kon nag yàlla na yàlla dimbali ñëpp ñu ngi jéggulu ci guddal bi waaye niñ mën a def nag dañ delloo santaat nag sunu kilifa yi ñu àndal muy Alaaji Abdou Ndiaye sëñ Mor Tambédou sëñ Maam Daamloo ak sunu rak sëñ Ablaye Diop ak ñi ci suñu gannaaw ñëpp jëwrin sëñ Assane sëñ Mbàkke Njaay ñoom ak mboolem fu daayira Sëriñ Touba nekk ñoom sëñ Fallou Dia Sarweera gaa yëpp kulim doo matal doo jum sax da nga dul matal yal na yàlla dimbali ñëpp yal na yàlla dolli xéewal yi saxal na ci njub saxal na ci diine saxal na ci taalibe saxal na ci kalimatu laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu def nu dëgg taalibe yi Sëriñ Touba yi mu nangu suñu taalibe suñu lépp yàlla bu ci dara mooy xaadimul Mustafa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi